déglu ko lim lay wax. boo bàyyiwul di reeree ci xadi doo mës a dugal. comment kon yow xanaa da ngaa mës a reeree ci xadi. waa dañuy waxtaan rek expliquer ma. boo ma weddee da ngay laaj Piqué pombiteeru xadi day yàq carrière. Piqué lan moo nekk ci pombiteeru xadi. ya savi pombiteeru xadi. lii moo tax kay ma dégg ku naan. li la may sens mooy li nga tudd xadi. mais kii moo soxor. wuy sama ndey dee naa. yow tamit deewagoo yaa ngi nii taxaw. e kolop lii yëpp waxoon naa la ko. booy yow kay yëy nga ma maane manqué na ma trop. nee naa la Salah ji koy jinax la yore. xëy te su ma dee jinax ngay coupure courant. mu ni. oh xaw ma tey ku la xelal mais jekku nga ma. waa ku leen bàyyi ngeen xeex tamit. maane ñoom bekat nga. bu ma ko waxaat laa la wax. mais Loris li nga bañ ko tudd rek ngay defar lii ci lu mu bokk. yow Fane yow yaa mën a yëngal. waa Vini bàyyi lu am rek ngay kaas. dinaa kaas ndax arbitre bi dafa taapet. yow man lañ gaañ di. da ngaa bëri wax zone. pourtant arbitre bi ragalul de da ngaa déggul li mu wax rek. rak Vandam la du ma ragal rouge.